alhamdulilahi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. am mbokki groupe Xidmal Mawlana Baye Saliou Diop ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare, ñu ngi leen di ndokkeel di ñëw ak yéen seen darsu Ruhul Adab bi nga xam ne sëriñ bi Cheikh Mohamed Diop tàmbali woon na ko ba toll ci 5e darsu ñi ñëw pour yéen ñi mottali leen ko ndax jamono ji ñuy wax ak yéen téere bi 3 pages moo ci des li ci des bariwul. mu ngi yemoon ci barsaq kullu aarifin wa usulahum yan bon wa samsun wa xayru kullu turqi bi ijmae tariqohu aydan bila nizae wa yastahilu jamua bi uxra axsir bi qaa'ilin bi uxra. foofu la yemoo ak yéen mu tolloog fii paas bee jeexee ci Ruhul Adab ñu war a dalee ci yéen wa yastahilu jamua bi uxra. bàyyi ne wa yastahilu dina jomb moom tariqa bi mooy mënul nekk jamoo nga boole ko bi uxra ak beneen tariqa. bokk na ci tasarta tariqa tijaan ki la koy jox mu xamal la ne la mënoo ko boole beneen tariqa, waxul la mënoo ko boole beneen dog ak tariqa bokkut. tariqa mooy yoon woo xam ne nit samp na ko ne yoon wi ngay jaar pour yegg ci yàlla, ak tariqa bi ngay wirda. tariqa yi bari nañ, saasaliya am na qadiriya, am na laayeniya, waaye yooyu yëpp mënoo ko booleeg tariqa tijaan. tariqa tijaan boo koy jël doo ko mën a booleeg beneen tariqa, moom kese ngay yor. boo la fekkee ak beneen tariqa da nga koy bañ a doog la ko jox, soo ko mëntu ba duñ la ko jox. kenn doo la ci forcé nag. tariqa bu mu la fekkee da nga koy ba nga jël tariqa tijaan. waaye tamit boo xasa jël tariqa tijaan dañ la aaye nga jël beneen tariqa. dañ la aaye tamit nga siyaare wali bu doo tijaan, moo xam muy dund muy dee. waaye nag aayewuñ la pour nga dem ñaanal ko, aayewuñ la pour nga dem ñaanal ko ci xabroom, waaye aaye nañ la nga sàkku ci moom ndollal, ndax soo tijaan dafa fiir ci loolu, da ko aaye. moo tax mu ni wa yastahilu dina jomb jamoa boole tariqa tijaan bi uxra ak beneen tariqa. bàyyi ne axsir woonaas ak perta bi qaa'ilin yow mi wax ne bii ci moom bi uxra ak beneen bi. woonaas ak perta yow mi wax ne mën ngaa boole tariqa tijaan bi ak beneen tariqa, mëntu nekk. yow mi ko wax nag kasaba fen nga, waftara duulal nga alal ilaahi ci yàlla jalla màgg na. inni man bàyyi aqulu maa wax loolu inna sal wirda bi bajal doyen. yow mi wax ne mën nga ko boolee beneen tariqa, bàyyi ne waxulu dëgg, kàcc nga, fenal nga yàlla. te it man maa la wax ne la lii bii wirda doy na, mënoo ko boole beneen, lépp loo bëgg mën na la ko indi. bàyyi ne mu ngi lay indil nag li nga xam ne mooy ndollal li am ci tariqa, ndax ndollal am na ci mbir moo gis. tariqa tijaan gannaaw bu ñu la ko joxee tamit am na ay ndollal ci biir. ndollal yooyu moom la bëgg limal muy ay dog, waaye duut ay tariqa, dog la yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci tariqa bi ñu ngi ko yor, waaye dana la waxal dog yi, waaye nag du la tuddal dog bi ba mu yegg ci biir tariqa bi te joxul la ko tamit. daf lay tegtal ñi ko yor ak nuñ ko yoree ak nan lañ la koy joxee mu baax. mu ni wala si man na nga taqoo askara asal wirda, maanaam sikari wirda bi isan konde xomri sama dund tax di da nga gindeeku li wiseelu si yegg. mu ni wirda bi ci soo taqoo moom maa ngi gëj sama dund da nga gindeeku yegg ci yàlla. loolu nag ki jël tariqa tijaan moom lay waxat. waaye am na ay dog yoo xam ne mu ngi ci biir tariqa bi. nee ne bu fekkee bëgg ngaa gindeeku yegg fi nga bëgg yegg, mën nga takkoo dog yooyu. bokk na sa xisbu taddar yi dog la, yenn ci góor ñi yor nañ ko. salaatul fatiha dog la, ba tey góor ñi yor nañ ko. kasaaka naka noonu allahumma alayka faati loolu dog la ba mu jeex, ñaan la
boobu tamit mag ñi yor nañ ko wa xayru si yu dul yi ma wax la nag min ma ci ya nga xam ne waa làq na ko rijaalu si tariqa góoru tariqa bi in analoo ndekam yor nañ ko am na góor ñu ko yorot waaye am na ñu ko yor waaye nag képp gis mu yor ko xamal ne yi ma la limal nii si dara ci dogu tariqa tijaan bi la am na yeneen yu dul yii nag yoo xam ne bu fekkee moom yor na ko xamal ne si tariqa tijaan la bokk ay dog kon laakin na li fi nekk si ruum seen secret ñoom mag ñi góoru tariqa bi jiddin si farlu lañ ko amee bi jiddin si farlu xat yu naalu si lañ koy amee laa bi way naa du ndànkul bu mu daaraati rijaal ak naxante ñoom dem di leen nax di leen baab di leen jéem a neexal xaalis loolu taxul nga am ko lëggéey xidma te bul nax sa bopp te bul jéem a nax sëriñ bi loolu moo la koy tax a am waaye du da ngay dem di pour naxanteeg moom wala ngay dem di joxe xaalis pour am ko déedéet bal bàyyi ne li fi ne birti saami si taqoog ñoom si bàyyi ndigal bàyyi tere def ndigal si loolu si nga koy amee taqoog ñoom mooy lu mal sooma bi bal li fi nekk bilti saamin si taqoog ñoom si loolu ngay amee li nga xam ne mooy secret yooyu noonu secret yu foo yooyu lu zooma si lu war ba bi tibaaye xawlum ak topp seeni wax mun suma ak taqoog ñoom liñ lay tere nga ba ko liñ lay digal nga def ko loolu mooy tax nga am ko waaye du dem pour naxante ñoom laa taxataran na taxit bul bëril te bul tànn taa dosal axraani waxtaan ak maas ga xen da julloo si maanaam àndi julloo si toogaay xen da yaafaani yow miy jeex yow mi nga xam ne dangaa nekk ci mbir moo xam ngay tarbee moo xam nga nekk ci ay dog moo xam nga nekk ci yoonu yàlla mu ni bul takkoon ñi nga xam ne waxi caaxaan kese toog di jotaay di waxi amul njëriñ kese moo leen ñor mu ni bul tànn loolu bul tànn di waxtaan ak maas gi waxtaan yoo xam ne kenn xamut toogu mbóosóor noor rek moom la lay tere ndax yow mi nga xam ne dañ laa defer tàggat sa xol bi danga war a defereete waaye waroo toog di waxi caaxaan isan kon ba tey maa ngi lay tere wala tat ma bul tifal mooy bul xemem bi nay li asraari ci am secret rek nga toppee sëriñ bi wala youtube bi wa duggee secret rek ngay luññati ko wala yow daal ku wax secret nga ne am naa ko kaay leen secret yi ñu doon nëbb yëpp a ngi nii nee na loolu tamit bu ko def secret kay fa sirru mbóot laa yu naa la ijaari kenn du ko wax secret boo gis ñu koy bind di ko dugal ci youtube di ko bind ci facebook bu ko génn di ko génne ci public baaxul secret bom yow sax mën nga koo dégg ba lu mën nga koo bañ a dégg ba lu ko sëriñ bi wax kon secret yooyu ñi leen di envoyé di ko wax ci rajo naan ma jox la nangam baaxut secret bàyyi ne duñ ko yor ci biral kenn du ko yor ci biral am na ñoo xam ne foofu la ñuy dem di génne ay secret di jéem a samp di jéem a def benn ci baaxut bàyyi ko wax bàyyi secret yi mu lay jox yi ñuy joxe kenn du ko yor ci biral secret la mbóot bu génnee dañ ko rey day dee kon isan kon fa laata ma bul tifal bi nay li asraare si am mbóot fa siru mbóot laa yu naal duñ ko yor xend ijaara si bëri wax biral mooy wax ci kaw laakin li fi ne isan kon isan laa simto boo taqoog mag ña fii xaale bin si not bañ a tàqalikoog ñoom faqatta fuusu da nga jëriñu minu si ñoom bi mataale ci ay càpputeef boo taqoog mag ña di def la nga xam ne moom lañ lay digal di tere lañ lay tereloo nga ba ko danga am ay fekkar yu barke waaye dugg ci youtube bi dugg ci mag ñi di naxante ñoom boo yor du barke loo ci liggéey du baax nañ ci bàyyi xel danga ñaan ba sonn du nangu kon li mu la digal mu ngi noonu ci wàllu secret yi léegi nag mu ngi jàll di la ba tey waxal waqata fuusu ba tey danga puufu bion di yaa ci doy